asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen programme rubrique bienfait muy njariñu semaine bi. njariñu semaine bi nag tey day ñëw professeur ci teel a yeewu lañ bëggoon xam maanaam yan avantage ak yan njariñ la am ci doomu aadama bi teel a yeewu. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la fay. di nuyu mbokk internet yëpp. waaw teel a yeewu moom bëri na avantage. mais bala ñu ñëw ci avantage yi ñu mën a expliquer dañuy ñëw ci avantage yi nga xamante ni. doomu daara yi. ñoom ñoo la koy gën a xam. muy yeewu fajar. yeewu fajar waaw. boo xoolee daara yi ñu ci bëri fajar lañu yeewu di jàng. si parce que fajar boobu loo fi jàng. da nga koy maîtriser. ñun fajar lañ daan yeewu di jàng suñuy téere. di jàng suñuy leçon lu ci ëpp. donc parce que période la boo xam ni. da ngay ci gaaw a maîtriser. loolu ci jàng da nga koy maîtriser. da nga koy jàpp. moo tax ñu bëri di yeewu fajar di jàng bu dee ci wàllu daara yeeg yu demee noonu. donc foofu la ñuy wax la foofu nga am meilleure production. mooy meilleure production diggante boobu. dëgg la foofu nga gën a mën a concentré woo aussi. parce que bruit yi du bari. dara du bari. donc concentration mieux foofu nga ko mën a amee. foofu nga gën a amee énergie aussi. pour mën a jàng na parce que yaa ngi doog a commencé yaa ngi doog a yeewu. donc énergie bi dugg na. moo tax ñu bari am na benn proverbe bu doon wax ni. l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. maanaam avenir mi ngi ci ñu loxol ñiy teel a yeewu. te effectivement soo ñëwee démontrer ko di nga gis ni c'est logique. exemple ki teel a yeewu ak ki naajee yeewu. parce que sax mag ñi sax daan nañu léewu ni malaaka mi joxe wërsëg yi fajar gi lay jóg maanaam ku jóg muy jox la sa wërsëg yi noonu pour rek inciter pour nit ñi pour ñu mën a teel a yeewu. parce que fa ngay amee sa temps pour mën a liggéey li nga war a liggéey ci journée bi. donc ki nga xam dafa teel a yeewu Pape non seulement yow boo génnee climat bi sax di nga gis ni bokkul ngelaw fajar waaw kay gis nga donc foofu day frais. dëgg la donc gis nga changement boobu. donc mais boo teelee yeewu bienfait yi muy def ci yow moo que ni dina def ci wér-gi-yaram. kii teel a yeewu day am wér-gi-yaram ci doomu aadama bi ci santeem. mais teel a yeewu boobu dina bokk ci production bu nga xamante ni tey wala li nga war a liggéey ci journée bi. mën nga liggéeyal double am wala triple am. exemple tey ni ma la ko mën a waxee. ki war a xëy dem Dakar. wala ki war a xëy liggéey ci journée bi. li mu war a liggéey yow nga xëy 6 heures du matin yeewu. commencé kenn la ba 10 heures jóg. bëgg a commencé. waaye waxtu yu bëri déjà raw na. déjà rek loolu. déjà perte na fa lu bari. foofu la ñuy waxee. déjà perte na fa lu bari. ci journée bi. donc loolu boo ko répété pendant des années. ay waxuma la ay heures mais ay journée ay mois ay at nga perte. dëgg la comprendre donc foofu productivité loo fa mën a produire. foofu perte nga fa lu bari. dëgg la. la preuve mooy que ni tey yeewul fajar war a dem Dakar ki yeewu 10 heures war a dem Dakar ngeen war a liggéey. donc il y a une différence. donc loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni baaxu ci. mais tamit la santé mentale meilleure santé mentale mooy ki yeewu fajar. ci wàllu wér-gi-yaram da ciy baax. mais ki yeewu fajar. day gën a am problème digestion mooy gën a baax la digestion. que ki nga xam ne du yeewu fajar loolu science wane na ko. li muy lekk mooy gën a yomb pour mu rees. que ki nga xam ne du yeewu fajar. te mooy gën a am bonne digestion aussi. moo may tamit mooy ëpp temps. waaw te aussi sax Pape benn affaire rek bu simple boo xam ne sax xëy na science wane wu ko. mais ci xel rek boo ko ci tegee donte nag am na yoo xam ne moom teguwul ci xel. mais ci xel boo ko tegee da ngay gis ni moo gën. imagine ki yeewu fajar. comprendre soit am na lu mu lekk wala ndékki na bu añ jotee day mën a añ. day xiif day mën a lekk normal. mais ki yeewu 10 heures balay sang bay préparé 11 heures jot boo eggee du añ bi jotee du mën a añ. du añ côté 5 heures lay bëgg añ. da koy añ te bañee heure boobu du reer donc gis nga donc day des qualité bi mu war a rek ci santé rek da ciy am na différence. léegi nag boo ñëwaatee tamit ci wàllu li ñuy wax ci wàllu économie. mooy temps bi ñu la doon wax. ki yeewu fajar ak ki yeewu 10 heures temps bi ñu bëgg a réaliser mënta nekk. dëgg la. comprendre yow bu fekkoon am na benn looy liggéey. di yeewu fajar di ko def. ak ki yeewu 10 heures di ko def. du ñëw bokk raw nga ko waxtu yu bari. raw nga ko waxtu yu bari loolu la. la preuve man bi am na benn instant bi ba nekkee waalo.
ma ñëw gis ni waalo dafa tàng. te gars yi dañuy teel a wàcc. xam nga ban méthode laa mujjoon jël. te effectivement ça a marché. waaw fajar dama jógee jàkka ji rek ànd ak surga yi. jugal tool yi. gis nga yow da ngay dem bay wàcc tasate gars yi di xëy. si yàlla njëkk a pare. te yàlla njëkk a pare. léegi nag ñi comprendre dañ naan waa ji de bëggut a liggéey wala nangam. comprendre fekk yow 10h 11h. wàcc nga mais ñoom buñ fa demee ñi xëy 10h 11h duñ fa liggéey dara parce que waalo dafa tàng naaj dafa tàng. 11h daanaka moom pare nga. yow nag balay 8h di jot. productivité bi ci war duñ ko am. waaw kay yow balay 8h di jot. liggéey nga li nga war a liggéey. dëgg la. comprendre donc loolu moo tax teel a yeewu dafa baax donc dafa baax ci santé. mais aussi dafa baax ci wér-gu-yaram. mais aussi dafa baax ci économie. donc ki nga xam ne nag léegi. exemple jeune la. àddina soxla ko. wala moom moo soxla àddina sax. war a tabax këram wala takk soxnaam wala moo xam. war a am lu mu soxla ci àddina. nag ba 10h mu yeewu. kooku du mën a. bokk ak réaliser ak ki nga xam ne day yeewu fajar. donc boo bëggee réussir. foog ngay jóg teel a jóg. soo demee ba réussir ba pare nag bu la neexee. dëgg la waaw même borom barke yi am xaalis dëgg-dëgg sax dañu yeewu fajar. julli doogu tëddaat. dëgg la. nga xam ne liggéeyuñu defuñ dara même pas ay retraité waaw kay donc mi ngi noonu. donc loolu da cee baax. bi ci des. mooy ci wàllu santé. parce que ci santé bi laa gën a focaliser wu. ci wàllu santé. yeewu fajar naan ndox. dafa baax. yow fajar naan ndox. waaw ndox mu bari nga naan benn verre wala ñaar wala ñett yaa xam. ndox naan ko fajar suba teel dafa baax. nga xam nga kii yeewu 10h moom fajar gi raw na ko mënatul même bu yeewoon naan sax naanul fajar. mën naa bàyyi bu mar rek. comme daa brûlé ba daa brûlé parce que boo yeewoo naan fajar. science wane ne day développer les organes internes. les organes internes yi nekk ci biir yaram. day dëgëral daal waaw yaram dafay développer. day nettoyer le système digestif. kon loolu day tax li ngay lekk day yombaree sax gis nga dañu waxoon. day yombaree sax doo seere yu demee noonu da koy nettoyer gis nga. donc feebar yu bëri mën na la ci dindi. donc kon da ngay gis ni yeewu fajar moom teel a yeewu moom. njëriñ kese la. ndoxu fajar daal day raxas organisme. day waaw. très bien loolu yaakaar naa kon jar nay def. la preuve mooy jeunes yi nga xam daal dañuy te jeunes yi ñaari yeew moom jeunes yi ëpp ñu koy def. sa mag ñi moom ñu si bëri même bu fekkee dañ ko daan def bi ñu nekkee jeune bu ñu nekkee mag seen nelaw day wàññeeku. léegi-léegi nelaw ba 10 heures des fois du tële. mais jeunes yi nga xam ne ñoom ñooy gën a bëgg nelaw. des fois ñoo ëpp ñuy nelaw ba 10 heures. léegi-léegi tam am kilifaam dañuy nekk ci kër di bàyyi seen doom mu fay nelaw ba 10 heures ñu bàyyi ko ci. loolu tam yaakaar naa responsable loolu tamit war ko ci tam loolu nekk rek kilifa bàyyi léegi ci këram doom bu am 17 ans 18 ans mu koy bàyyi muy nelaw ba 10 heures ba 10 heures yeewul julli fajar deful dara ndékk bàyyi bañ ndékki ba fàtte bu yeewoo teg ndékki dem ci waañ bi di perte ba ñuy togg naan day tàngal ndékki di la force ngay teggi gaz bu tàngal ndékki xam nga yooyu tamit vraiment ça ne se fait pas quoi tamit te yooyu bari ci kilifa yu bari dañ koy bàyyi muy am seen kër ñuy seetaan duñ ci ñu daw seen responsabilité duñ ci taxaw te yooyu kilifa warul bàyyi mu am këram kilifa daal loolu mu war bu fekkee ñun comme ñun la jullit man na samay doom fajar fu ñu jotee dañ yeewu dem jàkka ji julli ji voilà yoon su fekkee dañoo war a dem école lu ñu war a jàng ci daara ji dinañ jàng su fekkee nag waruñoo jàng moom foofu moom may naa leen moom mën nañoo tëddaat amul problème d'accord mën nañoo tëddaat nelawaat tuuti ba ay 9h yooyu 9h jotee sax man maa leen di yee ñu jóg ndékki toogaat waaw te julli nañ yeewu nañ mais yeewu kooku loolu moom xalaatuñ ko fajar moom sama kër moom dañuy jóg yeewu julli loolu moom xalaatuñ ko waaw moom nga xanaa dem jàkka ja ak ñàkk dem jàkka ja nga leen di wax yenn saa ñu tardé bañ a dem jàkka ja mais fajar moom da nga leen di yee ñu yeewu dem jàkka ja waaw ku ci xaw a tardé tuuti nag bañ a dem jàkka ja julli ci kër gi am peut-être di nga comprendre man te ñàkk dëgg la mais su paree doo tëddaat bu fekkee dañuy tëddaat laa wax nag dañuy tëddaat nga xam demuñu jàngiwuñu école tey dimanche jàngiwuñu dara loolu moom da ngay comprendre da nga leen di bàyyi ñu reposer parce que ay xale lañ ñu nelawaat ba 10 heures ba 9 heures nga yee leen wala 8 heures nangam nga yee leen ñu ndékki nekk sa seen activité bàyyi leen ñu distraire macha allah mais c'est-à-dire que il faut que parents yi jël responsabilité ci seen i njaboot dëgg la mais ñun dañuy jur bàyyi loolu moo ñu malheureusement nit ñi dañuy xam nga tel Pape li ma gën a naqari mooy ñu ci bëri dañuy am les moyens mais duñ éduquer ñu bàyyi xale bi ci loolu neex wàllu ak àddina nag duñ manqué dara waaw am na yoo xam ne wàllu àddina seen doom manqué wul dara mais wàllu seen diine xamuñu dara loolu aussi
loolu aussi pareil war nañ ci bàyyi loolu moom bëri na am ñoom dañuy sonn mais rek pour fexe seen doom yi di lekk lu baax di tëdd bu nooy di sol yére yi rafet mais du côté diine zéro voilà dañ koy fàtte sax ndeysaan waaw te xale foofu rek nga ko soxla xale foofu rek nga ko mën a jàngale yii yëpp comme dañ ko fiy bàyyi waaw fu ñuy mujj Almeria kese voilà Almeria mooy aéroport bi ñu jëlee ji vol Almeria ngay dem après jóge fa fiw dem kon kat dañ ko war di bàyyi xel gars yi daggale titre foncier waaw ñëpp koy am boobu bii ñuy am fii moom titre font la rek te titre foncier Almeria sax chance la de waaw fi ne nii dee ci sa biir mbokk ñu defar la jullee la rob la ci ay almeer xam ni fii nga tëdd samp fa tableau di ñëw di ñaan loolu chance la professeur santal yàlla yow imaginer ñi doon dem Espagne dee ci biir gaal seen gaal yi kenn xamul fu ñu nekk ay jën lekk leen amuñu bàmmeel amuñu chance boobu loolu sax chance la ndekete yàlla rek xoolal ba ci dee rek nit dañuy am chance ak ñàkk ci chance ki nga xam ne moom dee na ci géej gi gaal gi këpp ay jën lekk ko dem na ci désert bi dee ba nëpp foofu montagne yi suul ko suuf si suul ko kenn gisu ko dégg na Alaaji Abdu daan na wax loolu daan na wax ni ragaluma dee mais ragal naa dee ñu ne ko lu tax mu ne ragaluma dee en tant que dee pour dee rek ragaluma ko mais ragal naa dee ndax xaw ma fan la ak kañ la waaw fan benn situation ngay deewee waaw ban situation ngay dee xamoo ko ak fan ngay dee xamoo ko kañ ngay dee xamoo ko mooy li nga wax nit mën na lakk ba jeex ba nekk dóom ñaanuñu ko la nit mën na lab duñ gisaat kooram nit gaynde mën na ko lekk fàdd ko te yooyu mën na fi nekk comprendre yeneen ak yeneen nit mën na dee fenn sax nit ñi fàtte ko ba mu saxee wala nangam yàq waaw day am c'est ay chambre ba yàq fa ñu koy doo ko découvrir day am ainsi de suite bul xam donc loolu moo taxoon donc kon nag am na yoo xam ne bu la ko yàlla xéewal sax ngi ci xéewal la waaw façon dee bi deewee say mbokk ñu jàngal la kaamil wàcceel la alxuraan xam nga saraxal la defal la macha allah après nga dem dajeeg yërmande yàlla neex na ba dee yàlla kenn bañu ko de waaw professeur ñu ngi lay remercier jërëjëf merci jox rendez-vous ñu ñuy suivre vidéo bii di ñëw am dina ñëw ci rubrique économique kon ñu ngi lay remercier di jox rendez-vous ñuy suivre vidéo bii di ñëw ci rubrique économique xaal mbayum xaal voilà jërëjëf d'accord merci jërëjëf